même buy taxaw ci oto da ngay gis day wax ba mu tuuti rek ay quelque 30-15 minutes mu jëlaat log est-ce que du drogue lay jël. parce que man fii laa toog ma ne Sonko la muy màcc ma def ci audio Sonko man lay tontu. gëm naa ni yàgg-yàgg Abdou Nguer li ngay wax Sonko bor bi da nga ko fay lu leer laa la wax. li Ousmane Sonko di log xanaa la presse moom gisu ko bu doon Amérique la on allait en faire un cas bu doon France la ci dëkk tubaab bi dañ koy gestu ba xam li Ousmane Sonko di log lan la. loolu muy jël ci poche bi saa yi dem ci nit ñi di wax même buy taxaw ci oto da ngay gis day wax ba mu tuuti rek ay quelque 30-15 minutes mu jëlaat log est-ce que du drogue lay jël wala est-ce que comprimé la dañuy poser question rek. parce que mënu nekk tàngal moom. wala est-ce que wala mënu nekk pasti nekk tàngal. ñi ma àndal ñëpp xam nañ ni dañoo démarrer campagne bi ma xawoon a jóge ci grippe démarrer ko ak sëqët bu ma xaw a sonnal médecin bi bindal ma ay pastilles yi may jël pasti Valda ñu bindal ma ay pastilles yu ma jëndee pharmacie léeg-léeg balaa may commencé wax dama koy jël pour bañ sëqët bi sonal ma waaye ñoom nee nañu ndekete woo waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko. may lancé ci défi ba ñu falee Ousmane Sonko premier ministre ba tey ku fi mës a dégg Ousmane Sonko di daa grippe. grippe dégg nga ko fenn Sonko est-ce que am na fi temps bu muy toog grippe ba mën a tëdd grippe bi Sonko bañ ko falee ba tey noppiwul di mas ngaa dégg Sonko di wax di sëqët bañ ko falee ba tey mas nga kaa dégg kenn déggu ko parce que man fii laa toog ma ne Sonko la muy màcc ma def ci audio Sonko man lay tontu man lay tontu xaaral ma ñëw rek Sonko man xam naa man lay tontu. Sëriñ mooy maanaam Sëriñ booy wax dara bu ko arrangé wu. non li ngay wax moom du xam-xam. waaye man damay noppi. damaa lii demal mën naa fee toog ba 13h. demal non demal heure boo ma daggee demal dama non 13h moom duñ ko fi egg. voilà heure boo ma daggee rek moom moom ñun 11h dañuy pare. waaw kay fii maa ko moom. mais ngeen débat terre à terre lay def quoi. dinaa ci ñëw de. demal waaw moo def débat terre à terre. xam nga Ousmane Sonko mu dem jëndi paquetu pastem def vidéo génne vidéo bi pour wan ne man pasti laa doon màcc xam nga baadoo la mooy jël ay pasti di ko dugal ci poos yére pasti ak suukar sax te Ousmane du baadoo la quand même xam nga nit defal li ngay def mais bul jéem a nax xar yi lay waxal quoi mais waxut ak suñu genre yi xanaa man sax du ma jël ay pasti di ko dugal sama poos yëfi taalibe yooyu quand même taalibe yi sax duñ def loolu mënuñu nax. d'accord munoo dem ci benn hôpital sa waay munoo dem ci benn hôpital médecin di la bindal ay pasti ordonnance quand même ngay demi pharmacie yeeg yu kii bi nañu bàyyi dof lu ki quand même soj xaaral bàyyi sa Fatima maa ngi yow wax waaye maa ngi yow wax mais am na ay pasti yu ma bindaloon mais man loolu sama yónne wu ci suñu borom li ko topp mbiru yàlla la. maanaam Pastef ku ci toog ak man da ngay am problème mu retenir sa bopp maanaam argument yàlla nit ñi xamee woon sax ak idée yi da lay réer man xaw ma man maa leen di perturber xaw ma lan la parce que man dama jàpp ne man sax benn attaquant laa xam ne ci surface su Pastef heure bu ma duggee ñu def penalty parce que dañuy trembler dama ne amul médecin booy dem ne damaa soj ak ni mu garaawee mu lay bindali pasti quand même yow Omar. Fatima dina ma bindal lañ la pasti. non Fatima da waaw lay kii wax dëgg. dama ne. te da ngaa feebaroon. kan la ko bindal. kan moo la ko bindal. dama ne non non te taxawal atte ay tàngal la kan la ko bindal médecin sa médecin. waaw waxal ngeer dëgg. ay tàngal waaw nee ko li mu wax du dëgg. non soj la wax. dama ne non waxal ngeer li mu wax du dëgg. dama ne man voix irrité la mais kii soj la wax. li may wax la ma leer de. mais déedéet Sénégal fi médecin. bu ko defar Fatima bul defar wax ji. amul réew dama ne defi médecin yëpp ñu ngi ma ñenn ñi ngi may seetaan dama ne doo ñëw nga ne da ngaa grippe Ousmane nee na daa grippe ànd ak soj médecin yabi maanaam yabul noonu ba lay bindal en tant que soj nga xam ne mooy début daanaka grippe mu lay bindali parce que quoi parce que calme rek la mën a def soj mais mënu ko faj garab yaa ngi fi mu bàyyi ko fi di la bindali parce que ma ne en réalité Ousmane maccal li ngay màcc rek garaawul réew mi man lu ne mën nañ ko fi gérer mais vidéo bii mu def démb ñu koy jox paquet passé bi ci ngay xam ne maanaam rek c'est programmé quand même
c'est programmé parce que vidéo bi ma ko gisee waa ji di ko jox pasti bi ak ni mu wanee pasti bi maanaam ni mu ko signalé nii coppati joxewaat laa ne non sa waay daanu na quoi daanu na bi ma gisee paquetu pasti bi laa ne ko daanu nga mënoon na wax ne pasti laay macc rek garaawul quoi sama waa ji daanu na. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm da leen abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi tey nag dama leen di jéggalu bu baax a baax ci vidéo Abdou Nguer yi may dugal tey lay mujj tey laay mujjee dugal vidéo Abdou Nguer maa ngi leen si jéggalu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay sama abonné yéen a may suivre ci YouTube bi ndax Abdou Nguer nekkul koo xam ne dañ ko war a partager ndax koo xam ne day toog journée bi yëpp muy fen rek di fanal Ousmane Sonko rek di saaga di wax lu ko neex quoi nee na nag kenn du ko tëj loolu la wax nee na kuy xaar ñu tëj ko bu yeboo nga dem naa ni ndox quoi dem tëddi loolu la wax quoi yow yaa ngi dëgg ci tooñ bu pare nga ne yow kenn du la teg ci yoon man Abdou Nguer lu ñuy xaar ci moom laa xamul ba léegi lan la ñuy xaar ci Abdou Nguer mii nii pour régler ko quoi teg ko si yoon Abdou Nguer mu ngi bëgg a sonal nit ñi ak ay fen yu bëri toog di fen suba ba ngoon ngay fenal Ousmane Sonko ak waa Pastef di leen saaga di leen wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne kenn mënu ko mesurer yendoo ko nag semaine bi yépp suba ba ngoon day toog ci plateau yi di fen mais après ñu nar ko bàyyi noonu gaa di ko seetaan ba kañ gis ngeen waa Pastef yi yéen lay waxul quoi. gis ngeen bu leen di bayalee affaire bi ba mu gën a sori ñëpp ñu bëri dinañ jóg def comme ni Abdou Nguer ndax ñoom seen ceeb noonu foofu lay nii ne quoi foofu la ñuy dawee dépasse da ngay gis ay nit toog nii defuñu dara buñ gisee Abdou Nguer di fen nii di fen rek journée bi yëpp muy toog ci plateau yi di fen après ñoom ñi toogoon defuñu dara mën nañ wax ne Abdou Nguer comme que fen yi la def liggéey ñun nañ dem defi comme Abdou Nguer quoi di fayee ko Abdou Nguer day fayee ko ay salaire yu bëri nekkul benn télé nekkul ci benn plateau yi rek lay toog ci plateau yu bëri ci site internet yi foofu lay waxee quoi journée bi yëpp day wër plateau yi di fen rek après ngeen naat ko bàyyi noonu quoi mu continuer ci lii man loolu moo ma si gën a métti man dama comprendre tuma gars yi kon instant bii nii lu neex waay mu wax quoi lu neex waay mu def kii nii ki nga xam ne mooy Abdou Nguer li muy wax Sonko par jour ci ay wax yu ñaaw ci ay saaga mu koy saaga naan ko day fen li muy wax du dëgg gaan boobu noonu ñu bàyyi ko noonu quoi di ko seetaan bañ a jóg ci moom mais lii moo tax ñu naan justice dafa war a am ci réew mi quoi bul waay neex wax lu nit wax dara du la ci fekk bu la neexee nga taxaw saaga koo xam ne waaye mooy sa kilifa bàyyi sax nga saaga ko après dem quoi tëddi dara du la ci fekk Abdou Nguer nii lañ ko nar a bàyyi nii lañ ko nar a seetaan muy dem rek xam naa boo leen ko bayale nii bàyyi ko muy dem nan ngeen fi gis ay Abdou Nguer yu bëri wax naa leen ko nag te Abdou Nguer am na ñoo xam ne Sonko seen kilifa la ñun patriote yëpp Sonko suñ kilifa la léegi ngeen di bayal Abdou Nguer muy wax Sonko lu ko neex pourtant loolu noonu crime mën na si am sax Abdou Nguer mën na génne koo xam ne Sonko mooy yaakaaram génn defaral ko affaire ci mbedd mi après nu muy mujjee patriote yi ñoo rey diw wala patriote yi ñoo dóor diw loolu kese lay mujjee te pourtant Abdou Nguer moo tooñ yàgg naa saaga Sonko ngeen bàyyi ko si biir quoi bañ ko wax dëgg bañ ko teg si yoon kon lu ko ci fekk rek ëllëg na ngeen xam ne noonu la gëm naa ni yàgg-yàgg Abdou Nguer li ngay wax Sonko bor bi da nga ko fay lu leer laa la wax bor bi da nga ko fay koo xam ne day toog suba bu ngoon di waxal Sonko loo xam ne du dëgg man loolu méttiwu ma de bu toogoon sax di ko sosal wala di ko waxal loo xam ne du dëgg garaawul quoi man li ma si gën a métti mooy lu muy toog naan Sonko day fen lu muy wax du dëgg man loolu moo ma si gën a métti après ñu nar ko bàyyi noonu quoi di ko bayal muy dem di wax chaque jour Abdou Nguer moo ngi ci plateau yi xam naa fu muy mujjee nag du neex quoi yéen bàyyi leen ko noonu rek yéen waa justice yi nga xam ne yéen ay àtte dëgg bàyyi leen Abdou Nguer noonu muy tooñ ngeen bañ ko wax dëgg bañ ko woo teg ko si yoon ba xam fu muy mujjee waaw Abdou Nguer def naa ci moom ay vidéo yu bëri
def naa ci moom ay vidéo mais bii mooy dernière vidéo boo xam ne dama koy def ci moom ndax dama seetaan benn émission lu muy wax métti ma torop ci post bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi koy macc am wax joo xam ne Abdou Nguer moo ngi koy wax ci Ousmane Sonko affaire yi métti ma torop xam naa noonu la méttee ñu bëri li nga xam ne Abdou Nguer noonu lay wax Ousmane Sonko xam naa noonu la méttee ñu bëri mën na génn rek dara am ñu ne voilà patriote yi lii lañ xam violence lañ xam patriote yi mosuñoo attaqué nit mosuñoo tooñ nit même Sonko mosul tooñ nit mosul attaqué nit nag bu la tooñee patriote dañoo yàgg riposte dañoo yàgg fayu mais nekkul loo xam ne dañuy attaqué nit wala dañuy tooñ nit mais ku ñu tooñ moom duñu la bàyyi noonu nga dem te Abdou Nguer mii moo ngi tooñ patriote yi moo ngi tooñ Ousmane Sonko kon lu ko ci fekk ëllëg wax naa leen ko nag lu ko ci fekk ëllëg waaw mooy loolu na assumer rek xam ne moom waaw mooy loolu wax na ko sax nee na bu tooñee buñ ko yóbboo si yoon dana tëdd penam te moom ci tooñ la dëkk kon jegeem xam nga ne yow buñ la yóbboo tëj la yow da nga tëdd sa pen ci ngor continuer sa lii quoi continuer sa lii continuer di saaga Sonko ak patriote yi ak waa Pastef continuer di leen saaga continuer di saaga Ousmane Sonko boo xam ndax lii dina wéy wala gars yi ñoo la talagul rek Abdou Nguer gars yi ñoo la talagul rek noonu la fa demee patriote yi nag li Abdou Nguer di def nii buñ ko tegul si yoon patriote yi nañ ko teel a teg si yoon ndax xam naa buñ ko tegul si yoon rek naan ngeen fi gis ay Abdou Nguer yu bëri waaw noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi di partager jaajëf sama gars yi